mi nga xamante ne moom da doon dawal oto te yoru permis fi ni ñu ngi koy toppee faux et usage de faux waaw ñu ngi koy toppee loolu nga xam ne defeere nañ ko pour mu xaar maanaam day toog ca parquet ba xaar procureur boo xam ne lay dogal ca moom Ameth Ndoye ki nga xamante ne si mooy Mansour Faye moom mi ngi weddi li nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko waaw Mansour Faye nag ndax moom lay Ousmane Sonko di waxal wala ndax Ousmane Sonko dane am na ci benn compte kilifa boo fekk nañ fa lu mel 1000 milliards Ousmane Sonko ko wax Mansour Faye nag ma ngay weddi loolu Ousmane Sonko ba tey ñëw na ci salaire mu ne moom li muy fayeeku mooy mi ngi fayeeku 4 mën nga ne 4 millions lay fayeeku rek wala 4,3 millions noonu la ko waxee moom Ousmane Sonko moom mu ne kaso bi nga xam ne mooy kaso bu Rëbës ak bu kii terrain bi nguur gi fi jógee ñoom ñoo ko jaay maanaam Cap Manuel ak kaso bu Rëbës mais nag terrain bi nguuru Macky Sall gii fi jógee ñoom ñoo ko jaay Manchester United dàq nañ seen entraîneur ki fa nekkoon yore woon équipe ba Manchester United xëy na dàq irrégulier lu mat 200 ak fanweer ci ay migrants yoo xam ne dañoo dem ñu intercepté leen ñi def loolu ñooy marine nationale 130 kilomètres à Dakar waaw mi ngi nekk guddi 26 ak 27 octobre ñi nga xam ne ñoom ñi leen dogale ñooñu waa marine nationale. Abass Fall mi nga xam ne nañu wuti ay ngàndaay wuti ay jaay sa kii paaka bu ko defee ñu mën a fayu daal comme dinañu ne attaqué démb foofu nag dañ fay jaare ne siège bii nga xam ne mooy siège bu sàmm sa kàddu dañ koo taal démb mbokk yi xam naa fii la ñuy yemale xibaar rek bi ci kanam ñu ñëw kii nañu xibaar